xam ne gëm nañ ñu wàcce ci yow ak ni ñu wàccee ca ña la jiitu wóolu ñooñu way wóolu lañ ca bés bu mujj ba ñooñu ñoo nekk ci njub bu bàyyeekoo fa seen borom ñooñu ñooy way texe yi yàlla aji màgg la yàlla aji màgg na yàlla dégg na ki ko sant yow suñu borom yaa yeyoo cant yàlla aji màgg la yàlla aji màgg la waaw waaw yàlla mi borom bi ndeeti ku ci d'accordul rek waroo d'accord ci xutba juma ñi di ko def ci làkk budul arab képp ku ni xutba juma dañ ko war a def ci làkk bi nga xam si moom la ñuy julli di namp képp ku wax lool rek waroo ay bal ñii daal képp ku leen di contre mooy ki nga xam ni si dafa ni xutba juma kenn du ko def ci làkk budul arab jullitim da ngay déeyanteeg sa borom bu fekkente ni yow ilimaan ji booy xutba ñi ngay waxal da nga cee war a bàyyi xel ni la pour xutbal ci làkk bi ñu nàmp kon ba tey kuy julli di déeyanteeg boromam subhanahu wa taala da ngaa war a wax làkk bi nga nàmp ndax làkk bi nga nàmp yàlla dégg na ko ñii daal képp ku leen contre xamal ni maanaam moo xutba juma ci làkk bu dul arab benn la mi ngi nii bu doon xutba ci xutba iid nag li tax muy dag nga wax ko ci beneen làkk parce que booba julli nga ba pare ba sëlmal mi ngi nii waaw ku leen contre daal waroo nangu ñi xutba juma ci làkk bu dul arab mi ngi nii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon bi nga xam ne dinañ ci ko taxaw mooy yi feeñ ci mooy bu bari mooy jahlun murakkab ñàkk xam koo xam ne daf koy teg ci jàpp ni dafa xam da bokk day jàpp dafa xam te na muy xam tuuti lay doon daal di réere lu bari fii nii fi mu feeñee ci waxam mooy masali mi du ko maîtriser du ci xam lu bari mooy bi ci jiitu mooy tëkkale gi mu tëkkale mutlaqan diggante li ñuy tuddee firi xutba ak li nga xam ne moom mooy julli gi ñii di julli firi xutba boo xam ne suñ ciy wax fuqaha day gis ne di am ñetti anam am ñetti suura yoo xam ne bu ci nekk daa wuteeg moroomam wuteeg illa ba tax boo xam ne ci xukm daal di wute mooy ko xam dafay ñëw daal di firi xutba mooy firi ko ci xutba bi du ci wax daray arab léppi wolof lay doon mooy day wax ci tàmbali bi ba mu jeex lépp da koy def ci beneen làkk bu nekkul làkk arab boobu borom xam-xam yi wuute wuñu ci ne xutba boobu noonu baatil la mënul wér ndax faw xutba mu doon ci làkku arab loolu moo xam ijma lañ ci tudd ku mel ni ibnu Qudaama ci al-Mughni ku ci mel ni imaam an-Nawawi rahimahullah ci al-Majmu' di xaw dafa bokk ci shartu xutba foog mu doon bil arabiyya foog mu doon bil arabiyya mu des ne xutba boobu noonu xaw ma ku koy def Sénégal mooy comme dafay ñëw tàmbale ci wolof wala bokk ci beneen làkk ba mu jeex du wax dara arab loolu xamuñu ku koy def Sénégal te boobu am na sax ñu koy daganal ci borom fekkee ne inda darura mooy su fekkee ne amuñu leneen kenn ñoom déggul arab mooy mal qudra mooy ijmaa bi day leen ci qudra fekkee ne am nañu ku mën a wax arab koo koy xutba fekkee nag amul kenn ko arab am nañu borom ñu dagan mën na nekk ñu daal di xutba ci lu nekkul arab loolu wute nag ki nga xam ne dafay xutba ci arab ba pare di dugg ci masala bi mooy xutba ci arab ba pare daal di koy firi ci wolof
mooy xutba ba pare kooku noonu boroom suñuy te lañuy xoolee mbir ma mooy ndax loolu nekkul bidaa ndax lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba woon la saxaaba yi ba ko ñu xool ndax lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba saxaaba yi ba ko loolu doon bidaa ñu déedéet waaye fekkee ne la taxoon war koo def mi ngi fa woon ñu xoolaat ñu ne saxaaba yi ñoom jame la chèque ne jabe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la taxoon ñu war a firi xutba nekk ko fa woon ndax nit ñi arab lañ doon làkk waaye ñu ne waaw waaye ne saxaaba yi ñoom ibbi nañ àdduna bi ba ñu ibbee àdduna bi am nay perse am nañu bari li tax ngay firi ñoom mu roon na tax ñun ko def ñun foofu dëgg la mooy saxaaba yi ñoom la chèque ibbi nañ àdduna bi dara wuñu saxut ci ñoom moo xam ba ñu ñëwee ci Afrique ci ak berber yi ba ñu ñëwee ba ñu ibbee perse ba ñu demee ci Rome yi perse yi fi ñu ibbi jaar na Sham Iraq al-Maghrib daaw ñëw firi xutba ci làkk boobu noonu kon loolu dafay wane ne kon firi ko ginnaaw sax ba nga xam dañoo jullee ba lu bidaa la dañoo mën nañ ko def ko noonu kon firi nañ xutba dañ bare boobu xutba wér na ndax ci arab lañ ko def boobu bokkul ak bële ki nga xam dañoo julli ci daraam julle mu ko ci arab kon gii nii fa lañuy mbir mi mooy kooku def na biir wala deful bidaa daganut war a dagan waaye kooku julleem day wér ndax xutba wér na ndax def shurut xutba mat na ci moom su fekkee ne ca yokk ci shurut ba mu doon foog mu am li nga xam ne mooy lanoon làmboo xutba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gërëm borom bi mooy nga xam ne tudde ci tagg borom bi alhamdulillah walhamdulillah xam ne daal di ànd ak ay aaya ci arab ànd ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu am na ci li mu doon ci arab ko gis ne firi xutba ka nga xam ne moo firi xutba su fekkee daa jullee pare wut moo kële la lañ wutale dara lañ jotewul su fekkoon ne da kaa bëgg a boole masaayil kon nag kële dafa jullee pare ñu ne ko mu firi julli ba ca ci wolof ñu ne waaw ñaar ñu mën nañoo wax toog ku doon fekkoon kuy tàmm di dugg ci téere fiqh yi rawatina téere yi nga xam ne ñoom ñooy daal di yitti wal furuuq bayna al masaa'il nga xam ne kon ñaari mbir yi bokkuñu kon suura bii nii su fekkoon ne moom lañu xaw a mu ngële bële wala beneen xutba bi nga xam ne dañoo xutba ci boo xam ne dañ koy firi fawriyan mooy ci saasi lañuy firi mooy nit ki day xutba daal di xutba bi jiitu day wax inna alhamdulillah nahmadu daal koy firi wax aay yi daal di firi daal di digal nit ñi daal di firi xutba boobu ndax day doon wér jumhurul ulama ne xutba boobu du wér du tax du wér da bokk na ci dafay wuteeg ñoom bokk na ci dañuy tegtaloo mooy bokk na ci illa bi mooy dafa wuteeg la yonent bi sallam digle ci noppi ci xutba ndax loolu mu cay dolli bokku ca te dañoo digal ci xutba ñu noppi waaye xutba ba suñu xoolee shuruut ba mbat na ndax kooku wax na arab wuteeg kële nga xam ne dara arab waxu ko wax na arab wax na lépp ba tey ñu daal delluwaat ci mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko sa xutba ndax amoon lu tax moo doon ko def déedéet saxaaba yi am na tax ñoo doon ko def kay te defuñu ko woon mais kon nan lañu tontoo ñee lañu tontu waaye saxaaba yi dafa am beneen maslaha bu doon wër mooy ne l'islam ñu ngi koy doog a tasaare daal di fexe ba nit ñi jàng arab loolu maanaa bi mooy doonte la nga xam ne moo waral mbir mi ngi fa woon waaye dafa maanaa ba taxoon maanaa moo taxoon mooy nit ñi ngi fa nekkoon jamono jooju noonu di doog a dugg islam faaw ñu daal di bañ a ibbi buntu ñu daal di tàggat ci jàng arab ñu daal di koy def ci arab kon boobaa ñile ba tey daa dem argument ne kon la tax saxaaba yi def ñu ko mooy lii mooy kon boobaa nga gis ne kon tark ba tey doon nañ tark boo xam ne topp leen ca dafay doon sunna ñile la cay dolli te daa bokk ci jubluwaayu xutba mooy li nga xam ne mooy fàttali mooy maw'ida la xuppe la te xuppe googu noonu munta doon lu dut ne dafa doon ci làkku nit lu mu dégg loolu jubluwaay bi war ja bokk fàttali maw'ida te li nga xam ne moo ci usul lañuy jiital mooy ne qasd bi lañuy jiital ci al wasila mooy al-lugha al-arabiyya wasila la mooy qasd mooy dhikr mooy maw'ida bi te sax maw'ida ba noonu mënuñ koo am ci lu dul ne dañoo saa wasila boobaa nag kon mën nañ ko def ci beneen moo tax al ahnaaf ñoom ñëpp ci ñoom gis ne su fekkee ne kon dañoo nekk ci nit ñoo xam ne dégguñu arab mën nañ koo jël ci mën nañ koo firi boobaa ban firi lañuy def
wala afdal mooy firi ko ginnaaw ba nga xam ne xutba nañ pare mooy firi ko ci xutba pare wala ñu firi ko ginnaaw ba nga ci biir xutba boobu nag moom benn masala day toog day mbëkkanteeg moom mooy loolu ñu ko yokk lu tax bàyyiwuñu bañ pare daal di koy firi muhim wane li tax may dugg fi nekkut ngir daal di tarjeex bii moo wér bi mu yorut mooy woon ñoom fa ñu jaar pour daal koy dëkkaleeg moom li muy dëkkale te bokkul nga gis ne ko fii nii illa bi jiitu ci ñëw firi xutba yi dara xutba nga firi lépp defoo ci dara arab mooy shuruutu xutba danga ko teg sànni yoole mooy mu nekk ca làkku arab ba am ay aaya soo ko firi nekkut aaya nekkul alquran dañ ci yokk ñeenteel mu làmboog ñeent ci xanaa benn ci yokk mu làmboog julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon ñeent mooy tagg borom bi julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ay aaya mu nekk bil lugha al arabiyya loolu soo ko defee ci beneen làkk bi ci jiitu mooy nekkul lugha arabiyya boobu dafay teggu fële tey nga ñëw daal koy def ci làkk arabi daal koy firi ginnaaw ba nga ko defee pare boobu fan lañ mën a duggee rek mooy ndax bidaa wala bidaa ci ñaareel mooy ne fan lañ mën a dugg mooy li nga yokk ci biir te bokku ca ndax beneen làkk la al ahnaaf ak ji ëpp ci borom xam jamono ji xam ne duñ sax ay salaf yoon mais ndax ñi nga xam ne ñoo fa taxawal jamono ji bokk na ca al majma' al fiqhi bi nga xam dafay topp ligue islamique loolu lañu ibbee mooy dagoonu firi ko sax fawriyan asna al xutba nga koy firi laaj na daay ba daal lañ cee topp li war ne masala nekkul masala as-salafiyyoon ak ñu doon as-salafiyyoon da ngay fekk salafiyyoon yoo xam ne dañ koy dàq ci seeni boroom xam-xam ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Ali Cheikh rahmallah kon nga gis ne mu nekkul tot masala moom mu jàpp masala bi salafiyyoon ñoo taxaw ne moom mu jàpp ne kon moo tax mu ñëw di wax yi muy wax ñeneen ñi taxaw ne le gis ñoo xam ne ñooy salafiyyoon jamono ji loolu la ñuy ibbee te li tax ñu ko ibbee mooy lii mooy ñële seen al jumhur li seen dama ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo def te loolu moo doon ahlu sunnati wal jamaa seen yoon ci suñu jàngbaal ak ñoom seen bidaa yi ñuy def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko def saxal mosuñ ko def te li taxoon ñu koy def ñun ñu ngi fa woon waaye ñi nga xam ne ñoo gis ne mën nañ ko dañoo gis ne amoon na maane moo la xoon mooy l'islam day doog a tasaaroo foog nit ñi daal di jàng arab kon ku amoon ku waaye diwul lenn rek nga mën a utiliser ci salafi buy def xutba ci tekki ci xutba lenn nga mënoon utiliser pour wan ko ne ko yow da ngaa nekk tanaqut mooy da nga wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yow doo ko da nga koy baax yow yonent mos def xutba ci arab salafi su ko defee am na waaye yéen mos def xutba ci arab ndax li taxoon moo ko nekk fu woon mooy amul woon jàkkaarloo noonu ñu déglu arab nga ne ko waaw waaye saxaaba yi ñoom la taxoon nekkoon na seen jamono mooy ay nit ñu déglu arab su ko defee salafi na la waaw waaye amoon na maa ko taxoon mooy ñoom am na beneen jubalam ñu nekkoon maslaxa goon moo ëppoon ñu firi ko mooy maslaxatu nit ci jàng arab waaye loolu nag jamono ñoo teggeeku na moo tax ñu mën a teggi ñu mën a daal di firi ko ci wolof wala firi ko ci dëkkuloor ci bokk ci pulaar wala firi ko ci joolaa firi ko ci leneen ñoom ñaar li ñu mën a werante mooy lan wala boog kële lim mën a ilzaam salafi bi rek mooy da ngaa nekk tanaqut xalaas masala bi noonu kese mën a demee te salafi tamit mën na ko ilzaam ne ko yow it su fekkee da ngaa jàpp ne mooy kon ki nga xam mooy gàmmu mooy jël werd mooy jël bidaa yu bare moom loolu ilzaam lay doon ci moom rek mais loolu du doon loo xam ne dafay doon yoonam mooy ne xutba mun na nekk moom waaye ima su ma mën naaqut ndax moom su fekkee ne dafa jël masala bi léegi def nekkoon léegi moom bal sax dafa doon bidaa comme ni koy def Sénégal kooku dafa yëpp nit ñi ndax moom lépp lu mu jël teg ko mu doon argument mu doon xujja ci ne xutba firi ko bidaa la mu diineem lépp bidaa la gu bon la mooy firi xutba bidaa gu bon la moo la mën a def mooy waxuñu ko firi xutba lépp mooy ko firi xutba lépp kooku baax la lu dut ci yoo xam ne amul benn qudra tey pour daal ko def mais ki nga wax mooy ki firi xutba ginnaaw ba ñu jullee ba pare wala mu xul firi xutba jur xutba kooku fañ ko mën a jaaree mooy li nga def nii bidaa la mooy da nga bawut lu insha Allah mu baax te nga xam ne moom mooy gàmmu mooy jël werd def koy shuruut moo daganal ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe biir ginnaaw Yonent sallam moo daganal bidaa xasana kooku mënut a ñëw ne loolu bidaa la moom lan la ma def rek utiliser ko pour daane salafi bi yow la nga nekk tanaqut waaye moom xam na ne mbir du bidaa moom ndax mu ta doon bidaa ci moom ndax moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam baax te lépp loo xam ne Yonent sallam bana ko te la taxoon ñu war koo def nekk fa
te amul lu ko teree def mu defu ko loolu bi daal ahlu sunna lu ma seen argument waxuñ ñoom salaf yi waxuñu lépp lu yonent bi baax rek xalaas da nga koy baax ñoom lii mooy seen argument ndax soo gisee ñoom ñuy tontu ci sunna tarkiya dañuy gis ne Rumaari ma lii muy muy wax sunna da ngay xam ne li ñuy comprendre bariwut ñoom la ahlu sunna duñ ko comprendre dañuy xuus ci yonent bi bari nangam bana sangam xamuñu lu ahlu sunna waxuñu lépp lu yonent bi baax rek ak saxaabaam day doon bidaa déedéet daa am anam guñ koy bee mu doon bidaa loolu nañ ci ay leeral yu baree bari tey duñ ci taxaw kon ki xam ne moo mel ni Lamine Sall moom lenn la mënoon doon moo fekk ko waaye du wut mooy ci wàllu xutba firi ko lenn la mënoon doon mu ne yoon ci ñoom mooy salafi bi koy def nga ne ko yow da nga nekk tanaqud mu doon benn waxtaan moom ne ilmi lay doon na mooy tanaqud bi yow da ngaa waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu ba da nga koy baax mu ne déedéet damay yonent bi sax lépp lu mu baax ci anam gam ko bawee lañ ko ba mooy anam xam nga anam gu tax mu mën a doon ñu topp ko ci bagooku anam googu noonu dañuy xool ndax mi ngi fi mu ne la waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam bana mbir mi noonu sax ku mën a wax naan yonent bi jamonoom am na ko doon dégg na kooku bay boole mos na ci wax mu naan ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaw ma jamono am na koo xam ne daawul làkk arab doonal bi rek moom di jël argument yi nga xam ne yéeféri moom lañuy jël pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko jàngal alquran muhim loolu kenn ci werante ba yonent bi moom jamono moom saxaaba yi fi nekkoon déggoon nañu arab kon ñu ne sa waa baax na waaye saxaaba yi ibbi nañu ay dëkk dégg arab daaw ñu firi ñu la dëgg la waaye nag daa am ñoom lu taxoon jubluwaay lii moo taxoon moo tax ñun sax am jubluwaay boobu deñ na wala bokk nekkatu fi la waroon tere loolu nekkatu fa kon gis ne maslaxa bi ëpp bi féete kaw mooy firil leen ko ñu warante bi nekk ndax bidaa la wala du bidaa luñu sos la wala du sos la léegi ki nga xam ne mooy firi après ak kii firi ci biir kooku tamit mën nañoo taxaw ñoom ñaar na ko bii ko war a def wala def bële ci loolu la boo xam ne warante ana lii naam ak koo xam ne dafa ñëw ci julli mu daat ne moom dafay julli ci wolof telewut tari fatiha telewut du wax allahu akbar telewut wax subhana rabbil azim telewut wax subhana rabbil ala mu daan ne man loolu duma ko def ngir ne dama war a julli ci sama làkk ana kooku ak kële dafay firi ndax dafa jàpp ne dafa bokk ci jubluwaayu xutba mooy fàttali mooy daa bokk ci jubluwaayu xutba fàttali nit ñi jubluwaay boobu doon bis bu ñu waxik nit ñi làkk bu ñu déggut dafay deñ kii day di ñëw taxaw daal ne man mën naa fari fatiha mën naa koo jàng mën naa wax allahu akbar waaye rek duma wax allahu akbar duma tari fatiha damay ñëw daadi wax ko ci sama làkk kooku jullem yorul bil ijma kooku daa def bidaa ak nangam mais aslan mooy jullem yorul ci loo xam ne boo xam ne ñu ciy dëppoo lu dut amul benn qudra wax li nga xam ne moom mooy fatiha mënu ko jàng amul qudra wax allahu akbar te loolu ba'id jiddan nit ki mën a bañ a allahu akbar waaye yenn borom daan dañ koy wax yenn fuqaha yi fatiha bi su fekkee mënu ko dina am benn qudra ñaari boo xam seen wax ci lay jëm mooy wax yeneeni baat yoo xam ne day nekk zikr ñenn ci Ahnaaf gis ne mën na koo firi far mën na koo firi ci làkkam gu mu mën lu des lu weesu nag yi nga xam ne moom nit mënu koo mën a tële mooy allahu akbar subhaana rabbil azim ila axiri ba kër muy jàng fatiha ana lii naam koo xam ne moom dafa ñëw ñi seen masala mooy lan ñi wax ñu la mënuñu allahu akbar ku mënta allahu akbar ci Sénégal yi ñu ne allahu akbar duñ ko wax subhaana rabbil azim duñ ko wax fatiha gi duñ ko tari dañ koy def ci wolof ndax jël fatiha tari ko ci wolof jamono ji mu gën a jafe tari ko ci arab ku ñu bari soo leen bëgg a tarloo fatiha ci wolof du la ko taril kon kii effort yam def ba jàng ko ci fatiha ci wolof waaye mën na koo def su ko defoon bal sax nga xam ne kii mën na ko ci arab mu daal di koy baax ne man ci wolof laa koy def ana kooku ak ki nga xam ne moo jug ko xam ne am nga insaaf dëgg moo tax a jug na di nga tëkkale ñaar bi ak ki nga xam ne moo fa ñëw daal di firi li nga xam ne moom mooy xutbatul jumaa ginnaaw ba mu ko defee ba pare ci arab wala ci biir ba mu ko def ci arab su fexe ci arab bi xolof fi ngir nit ñi daal di koy comprendre ana ñaar ñi
li wane gën a wax ne jëxlam jëxu rakkab mu nekk nit ki mën na wax ne moom dafay digganteeg boroomam loolooy jubluwaay bi mooy kon sagam day digganteeg boroom bi dafay doon ci wolof looy jiitu mooy da nga gis ne digganteeg boroom hada min lawaatimi salaa mooy dafa ànd ak dafa lambug julli mooy kuy julli mu munti doon mooy yow sa julli googu munaajaat ba déglu lu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana jullikat bi innal musalli yunaaji rabbah mooy kiy julli dafay digganteeg boroom mooy kon loolu min lawaatimi salaa mooy nit ki su fekkee ne xamul dara ca la muy wax moom jëmmi muy julli rek jëmmi gi julli googu noonu digganteem ak boroomam la kon jëmmu digganteeg sa boroom soxla wut nit ki xam la muy wax ndax dafa lamboog julli moo tax Yonent bi salaam waaju xam da doon julli bu baaxut ma mu ñëwee du ko jàngal lu julleem war a baaxee jàngalu ko naam boolewu ko ca yëgal ne da ngay digganteeg sa boroom ndax loolu min lawaazimi salaa wuteeg li nga xam mooy xutba nga ñu daa koy wax ci arab nekkul ci lawaazim mu nekk daat koy dégg mooy bii xasu la bii laazim la mooy bii dafa bokk ci charia lam ci jublu mooy nangam bii nag dafa namboog sala ñaari mbir yi xam naa ala misal jàpp ma ne xelam sori na xóot gu mu ko mun xam-xam gu ko mën a tàqale ñaari mbir mu leer ci boppam mooy jëmmi julli rek mooy nekk su fekkee dañoo di julli donte mustaxam xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kii julli dafay déggante boroom ne wut sax ci xolam ne julli déyante la xamul dara ca la muy wax jëmmam julli ne déyante nag boroom bi ndax déyante boobu noonu te nga xam ne xam na li muy wax sax mënut a dégg li boroom bi di wax kon nit mun naa ñëw julli xamut ne sax su waxee alhamdulillahi rabbil alamin boroom da koy dontu jullem day wér jëmmi moom mu julli rek déyante nag boroom war a ñàkk xam nga muy wax la muy wax lu muy tekki loolu yàqu dara ci déyante ga waaye nag ñu wax nit ñi arab te dégguñu ko am na lu muy dindi su fekkee ne dañoo gis ne xutba bi la ko tax a jóg mooy xamal nit ñi xupp leen soo ko xuppee ci làkk mu déggu du xupp soo ko waaree ci làkk mu déggu du waaru waaye julli bee moom soo xamul la ngay waxit déyante bi ma am na kon ñaari masal ñaari mbir yi mun na bokk kon ko jug ne man damay déyante sa borom moo tax bëgg a firi mbir mi dan nan la ko déyante googu noonu soo déggut arab it déyante googu mi ngi fa kon nekkut laazim nga daal di xam la ngay wax kon waxuñu ne jubluwaayu julli mooy jubluwaayu xam déyante ga moo tax borom bi ijma ku mën tey xalaas ci arab nga koy def soo ko defee ci beneen làkk sa julli wérut su fekkee nag mënoo dara ci arab ci kooku la ñuy taxaw lu muy def mooy faate mënu ko ci arab ndax lu ci ëpp allahu akbar ku mun allahu akbar moom mooy koo xam ne julli da koy day teggu ci kawam waaye su ko nañu tasawur dañuy iftiraat mu daal di am koo xam ne mënta wax fatiha mënta wax allahu akbar mënu ko wax lu dul ci làkkam kooku sax ngay gis ne yenn ci boroo xam ne gis ne mel ni alxanaaf day gis ne kooku day dagan ci moom mu daal koy defee noonu ba keroog bu koy mën ay ñaari masal yi bokkut kii firi ki ñëw firi julli jubluwaayam nekkut mooy lan mooy dafa ñànk mën kooku rek la boo xam ne waajib wala ba kooku rek boo xam ne mën na ñàkk mën kooku mën na koo may mu daal di firi ci ñenn nit ñoom ak ki nga xam ne moom dafa ñëw daan ne man damay julli sama làkk duma julli ci arab ko da ngay wax ne julli ci arab boobu waajib la bi ijma képp ku ñëw jullee beneen làkk bu nekkut làkk boobu noonu sa julli baatil lu dul ci koo xam ne amul qudra xalaas boobu leer na kële ne dafay xutba mu def ko ci arab ba pare gis na am na beneen jubluwaay bu am ci jubluwaay boobu noonu mooy lan nit ñi dégg ko mu ne jubluwaay bii day foog mu daal di koy firi pour nit ñi jubluwaay boobu daal di cay ñu daal di koy mën a am kooku wute nag déyante ba daa bokk ci lawaazim yi mën nga ko boole ci jubluwaay boo xam ne bu làmboog julli la waaye nekkul loo xam ne que day ñëw am ko ci jubluwaay comme ni nga xam ne kii xutba moom day ñëw boole ko jubluwaayam julli bon ñi nga xam ne dañuy gis ne kenn du firi xutba dañuy gis ne xutba jëmmi
lañ ci jublu mooy zikr la làkk donte nekkul jubluwaay bi nekkut mawida nekkut nangam doote moo tax qawlu jumhur soo ko seetantalee gis ne du gën a dëgër ñële ndax la fekk ne jur xutba ku ko seetantal bu baax xam ne am na beneen jubluwaay bu wuteeg rek taabut yi ñu wax ko nangam rek te saxaaba yi li taxoon daawuñu ko firi mooy loo gis ne maslaha nit ñi dem jàng arab pour mën a dégg xutba bi moom mooy ëpp fuuf ñu leen bàyyi nit ñi ci njëlbéenu lislaam ñu bañ a jàng arab moo tax saxaaba yi loolu ñu réussir bañ ibbee dëkku lislaam ñu ibbi yëpp bañ ko ibbee dañuy gis ne ay dëkk arab la doon arab la nit ñi di làkk seen biir ba nit ñi dañoo dem jàngi arab ba daal di koy dégg ay borom daa cay génne ay nekkoon jëmmi dañoo jàppoon ne mbir mi rek zikr la woon rek ak suura boo xam ne bokk day doon te jaamu ko yàlla wax arab donte nit ñi duñu dégg la ngay wax kon ñaari masa dafa bokk dara te du gis nag da koy faral def moom du gis bukk benn borom ci boo xam lislaam ku munti doon nag ak wet ku munti bokk boo xam ne dafay dëkkale ñaari masal yi day jël masal def ko memel la daan ne ku tari na ko indi ko ne jox ko 2,500,000 mooy benn borom xam lislaam yi di wax ne ku mën a firi xutba mooy firi ko wax arab mën a ñëw julli sans nga wax arab na ko indi amut fenn fu mu ko fekk loolu ko jëlee ci xalaatam génn ko ci kaalam jàpp na muy wax teg na ci xam-xam te dara tegoo ci xam-xam masala nag xam masala firi xutba nag firi xutba masala boo xam ne masala wuute donte jumhurul ulama malikiyya shafi'iyya ak alxanabila lañuy gis mooy ñàkk koo tarjuma xatta ba'da as-salaa wala xatta ba'da al-xutba waaye bari ci al-ahnaaf dañuy gis ne mën nañ koo tari te mooy lu bari ci borom xam ñoo xam ne ñooy borom xam ñoo ñoo dund ci jamono ji nga xam ne ba xutba gën nañoo aajowoo daal di koy firi ñoo ëpp ci ñoom it jamono ji ni la ñu ubbee mooy mën koo firi te wuute gi day dellu ci mbir ñi la tudd loon lu amul benn lu jegewul dara ki nga xam ne moom dafa ñëw ci gisin moo xam ne gisinu dañoo war a dund suñu làkk dañoo war a dund laat julli suñuy dundaal suñu làkk dañoo war a ñëw fexe ba duñu nga xam ne dañoo tasawuf sax ñu ma tasawuf ñoo leen influencé li jàpp leen diine arab man jàpp ne léegi diine ñoom dañ koy war a génne laat ko arab kooku noonu ci borom xam ne dañoo dëpp amul werante gu am ne kooku du leen julli gu baaxut la julli goo xam ne bi li jama julli goo xam ne gu wérut la léegi nag ñaari mbir lañ ko laaj mooy imma mu ne daal di mu ne ñu tarjumatul xutba borom xam ne dañ koy dëppoo ne baatil la da ko indi comme ni nga xam ne dañoo dëppoo ne ñëw julli ci làkk bu dul làkku arab te am qudra wax ko ci arab ne boobu na borom xam mi dëppoo ñaari mbir moom pour mu tëkkale ko mooy tëkkale ne nit ñi muy waxal day ñëw wax xutba bi ci wolof kase duñ ko wax ci arab te boobu nag boo xam nañ ci dëppoo ne baatil la fekk lu dut ci anam goo xam ne mooy anam goo xam ne amuñu beneen pexe mu daal ne boobu noonu moom la Sénégal ay def te moom la ñuy def te la fekk da waaqe moo koy wane ni Sénégal def ñu lool ñaari mbir mi mu daan nañu firi xutba bool nañoo dëppoo ne baatil la comme ni ñu dëppoo ne bee baatil la kon ñaari mbir benn la te ñaari boobu tam baatil la waxam jooj mooy baatil ndax firi xutba ci anam gi mooy firi ko ci biir wala firi ko après bu wutale ci am ci borom xam bii nii wute amu ci mooy ñii ñëw gi ñuy tari julli ba mu jeex takk te lépp ñu def ko ci wolof defuñ dara ci arab te mën sax nag la nga xam lu gën a ndaw mooy la chaque mën ni allahu akbar nga def ko ci wolof mu ne boobu noonu tamit boroom xam-xam yi ñoom nekk ñoo xam dañ cee dëppoo dañ cee wute ba mun a wax ne kon ku daal di daganal bi li daganal bëri ñaari mbir yi bokkul jegante woon fekkee nit ki da ko teg ci xam-xam wallahu taala alam lan laa bëggoon a direct ci waxi Lamine Sall gi noonu te nekk Lamine Sall moom comme ni ma njëlbeen damay bëgg di topp ci xam lu bari ndax du ko teg ci xam-xam dafa di sànni rek chaque jour saa bu xëy rek mi war masala boo xam ne dina tax mu daal di xaw a feeñ am ñu wutee am ñu muy
am ñu muy wut du ko teg ci insaaf du ko teg ci dëggu du ko teg ci xalaat boppam waaye du ko teg ci lenn li nga xam ne xam-xam masala bi nii la demee amut leneen mais bàyyi la mbokk xel gis na tasawuf dañuy sawar lool ci masala ta firi xutba ndax jàpp nañ ne yoon la boo xam ne gis nañ fu mën a taxaw amuñu beneen masala benn masala bi dañ am ci ñu gis ahlu sunna du ko def wala ñenn ci ñoom du ko def ñu def ci mën a taxaw nag di lay naan saxaaba yi mosuñu ko def te la waroon tax ñu def ñu nga fa te loolu suñ doon xalaat dinañ yëg ne loolu ñoom argument la contre ñoom loolu mënut a doon argument ngir ñoom lu dul rek mën ne ahlu sunna ngeen tanaab xalas mooy masala bii nii fii nii seen qawaid yi tatbiqoo leen ko fii foofu loolu kese lañu am lu dul leneen waaye masala boobu dafay gën a firndeel mooy masala xutba bi daala boo xam ne ni ngi taxawee na fit ne tari fit ne firi xutba ñay gis ne bidaa la firi ko mooy ginnaaw ba nga arab loolu dafay gën a dëgëral kon ne yoonu ahlu sunnati wal jamaa mooy lan mooy ne kon la saxaaba yi ba woon te la tax ñu mën koo def nekkoon fa defuñu ko loolu day doon bidaa ci diine comme li nga xamee ne gàmmu lépp lu taxoon nit ñi di ko def amoon na seen jamono defuñu ko lépp lu taxoon nit di jël werd amoon na seen jamono defuñu ko lépp lu taxoon ñu nit ñi mën a woote wa tariqa am na seen jamono defuñu ko woon xamu nag pas-pas yi nga xam ne Ahmad Tijaan woote na ko ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anzalallahu biha min sultaan waaye nit ki mën a wax ne kon léegi ahlu sunna lu tax ñu werante ci masala bii nii day dugg rek ci li ñuy baab tanqiixul manaat ak taxqiiqul manaat duñu wutewuñu ahlu sunna ñoom ci ne saxaaba yi lu ñu ba woon dañ ko war a baax su fekkee ne la tax ñu war ko def mi ngi fi woon te defuñu ko ñoom lan lañu wute ndax ba dañ wute ci masala bi mooy ndax amoon na maane gu taxoon mooy la saxaaba yi bagoog ñu ko bokkoon ndax amoon na maane gu taxoon ñoo gis ne amuroon maane mooy dañ koo ba woon ngir ni dama jàpp ne lii mooy sunna ñeneen ñoom gis nañ koo ba woon wala baw ndax ni gis nañ ne am na maslax bu nekkoon ci ginnaaw bu gën a dëgër maslaxu firi ko nit ñi dégg xutba bi mooy nit ñi daal jàng arab loolu mooy lii tax boroom xam-xamu ahlu sunna yi yenn masaayil ñu fay wute kii gis na bidaa la kii gis na bidaa la donte kii gis na bidaa donte ci cosaanu mbir mi ñoo bokk ñoom lañuy wax ci tatbiq bi ca lañu wute loolu mooy li ëpp ci werante yam ci diggante boroom xam-xamu ahlu sunna yi wallahu taala aalam